ci réewum Sénégal tamxarit mooy jëmmal atum jullit mu bees bi bokk na it ci xew-xew yi gën a fës ci réew mi lii ab tënk la ci ni muy tëddee bu tamxarit gi di jub xale yi ku nekk dafay waajal tamaam ñenn ñi defaree ko der ñenn ñi defaree ko këyit bu dëgër ñi mënul defar fay ñu defaral leen wala ñu jënd su bis bi agsee ñu togg ay cere te reer bi dafay teel ndax nee nañu ku suurul ci bés boobu dootoo suurati ci at mi suñu reeree ba noppi mag ñi jël seeni kurus wërd xale yi taaje boon yi ci nettali taaje boon mu ngi cosaanoo ci ndongo daara yi waaye ginnaaw gi ci la ci ñëpp tàbbi ci lañu tàmbali buñ koy def xale yu jigéen yi di sol seeni yëre maam mu góor xale yu góor yi di sol seeni yëre maam mu jigéen su ko defee ñu ànd di tëgg ak a way wayub taaje boon di wër ci kër yi ñu leen di may xaalis mbiskit ceeb baa dugub noonu lañ koy jàppoo ba guddi gi sori suñu xëyee ca suba sa borom kër gi jiite njaboot gi ñu julli ba noppi def ay ñaan ginnaaw loolu ñu def ab jalub suuf ku nekk ñaan soxla ci ndab li ñu reeree ba noppi këpp ko ci ginnaaw loolu ku nekk tusngal ay bëtam di sendu ci asamaan si Faatu bintu Mamadu Rasul ndax am ngëm-ngëm ni dañ koy gis muy fóot ginnaaw loolu xale yi dajaloo boole lañu amoon ci guddik taajiboon gi togg ci ay beñe wala ay fataaya ci tënk diine lu am solo la ci réewum Sénégal waaye ci fànn yu bari aada moo ko dëgëral kon nag defoon nañ ko daaw fekke déwén nañu baaxantal te yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwéni